ñu fi dajale tey jii nii mooy ni ñuy xoolee ni ñuy delloowaatee Grand Yoff li mu moom ni ñuy delloowaatee buum ca mboy mboy jot Cheikh Bakhoum kese moo ñu ñor. fii liñ fi gën a remarqué mooy insécurité bi agresseurs yi fi nekk ci koñ bi ak beneen problème boo xam ne c'est vraiment important muy la mendicité endémique. soo xoolee Grand Yoff mun naa ne ci football moo gën a dellu ginnaaw soo xoolee ay Ngor lañ ko sékkaloon ay Yoff ay Wakaam ñu ñëpp am nañ seen stade te ñu ngi jouer première division mais Grand Yoff fu mu nekk la nekk ba tey parce que ñu war a accompagner ñëwuñu donc parfois la ñuy xaar compétition am wala nawetaan am ñu ñëw def parrainage te loolu dafa war a jeex donc ñu ngi xaar si monsieur Cheikh Bakhoum donc mu ñëw au moins moderniser. La solution Cheikh Bakhoum, l'espoir Cheikh Bakhoum donc moo ñëw tey def concept bi mu tudd wax leen ñu dégg depuis ñu ñëw HLM Patte d'Oie en 1980 man dama foog ne woon sax HLM Patte d'Oie bokkul ci Grand Yoff parce que on est laissé en rade. ma jóob nag moom franchement yéen a yore seen carte mooy seeni voix. élection locale dafa am lu ko tax a jóg mooy lan kii mën a doxal suñu gox ki ñu fi tegoon nag tegoon nañ ko fi may ko ne mu ñu 5 ans la woon ñu may ko 5 ans defu fi dara ñu mayaat ko yeneen 3 ans bonus muy 8 ans defu fi dara seex juróomi at nag yàgg na ci ñun ñii nga xamante ne ñun ñoo war a galérer waaye du dara ci yow mii nga xamante ne boo faroo yaa war a toogi maire Grand Yoff yaa ne nañu wax nga dégg bu la yàlla dimbalee nag nga falu ngir yàlla bu fi ñëwaat di ñu wax dara lu muy ñu ne la Cheikh Bakhoum toogal ñoo lay campagnal te loolu yaa ko war a liggéey yéen politiciens yi nag am ngeen habitude maanaam parce que man dama leen di campagnal damay sonn lool nag parce que foo yegg ñu ne la gars yi waxu politique la ñuy wax boobu nag ñu ci dimbali bu baax a baax nit ñaa ngi koy wax sànq Grand Yoff am na problème mu sécurité parce que man bañ naa ko ba fu ma demee fenn bëgg a xuuxal nit sax parce que man du ma bandi taxul ma ñeme noonu la mais bu ma la bëggee xuuxal dama naan xam nga ne Grand Yoff laa dëkk loolu lan moo ko tax problème mu sécurité la Cheikh bindal li ma la wax Cheikh yow yaa ne nañ wax nga dégg yaa ngi may dégg boo faloo nang ñu dimbale nang ñu taxaw lépp loo wax ne danga ko def nang ko def. Grand Yoff Cheikh yaa ko moom jigéenu Grand Yoff yaa ko moom jeunesse Grand Yoff yaa ko moom dañoo dégg ci gémminu président mu ne soxlawuma lu dul ànd dëggu te liggéey kon Cheikh Bakhoum boo ñu woowee dañ lay wuy sa affaire on est fier de toi. borom bi dafa wax ne laa yuqayyiru maa bi qawmin hatta yuqayyiru maa bi anfusihim du ma ñëw soppi leen lu dul da ngeen a sabab loo soppeeku comme nag soppi Grand Yoff moo jot ci lañ taxaw man mii def naa ay démarches proposé maire bi fi ne mu laaj ma sama xalaat wallahi alhasim samay tànk du carburant du oto du dara mënuma wax ne yëpp de waaye bu daaray Grand Yoff di 60 57 yëpp dem naa fa taxaw fa recensé ko indil ko maire fu mu ne nii lépp lu ñuy doxal ci mairie bi ci weeru mbiru Grand Yoff ci man mii la bàyyi ko maa ko def ñu proposé na ma dañ lay dénk li jëm ci mbiru daara yi keroog bi ma defee recensement bi na ko nag mbir day am preuve dang ñuy jox chance ma convoqué ñi nga xam ne ñooy yëngu ci daara bu ñu ñëwee nga xam leen ña la xamutoon xam la nga confirmer xamal leen ne ki doon ñëw ci yéen maa ko yónni ci yéen loolu day dëgëral samay tànk ëllëg boo léegi buñ ma yónnee bu ma demee ñu xam ne sa ndaw laa ñu def ko ma def ko 5 exemplaires benn ma jox ko maire ñeneen naatango yi ma àndaloon maa ngi ci garde benn ba léegi 2 mois lañ def 3 mois ñu jël benn gel ci quartier bi nommé ko mu yor mbiru daara yi HLM Grand Yoff ndax wor mën naa passé lii benn gel lañ nommé mu yor mbiru daara yi. Chaque jeune des HLM Grand Yoff se voit en Cheikh Bakhoum. Le changement, pourquoi le changement? Il est jeune, il a l'envie de bien faire. bëgg na defar te nit booy jox da ngay jox ku bëgg defar tey li ko président dénk mu téye ko pendant 7 ans mu nekk lu inédit histoire du Sénégal mu def ko ak brio amul fenn au Sénégal booy wax Cheikh Bakhoum ñu ne xamuñu ko
parce que yaru na bëgg na liggéey te am na lu mu bëgg. agression kenn du ko justifier waaye Grand Yoff le taux de déperdition scolaire dafa élevé maanaam xale yi dañ leen di dàq lu bari ci école yi xale yi su ma jëlee exemple par exemple Scat Urbam bi ma nekk actuellement génération bii di def troisième 182 élèves lañ en 2018 bi ñu ñëw sixième ils étaient au nombre de 625 maanaam 443 yëpp dàq nañ leen diggante 2018 ak 2021 lu ko waral xale yi dañuy xiif ngeen baal ma ci kàddu gi su ma nee xale yi dañuy xiif actuellement journée continue la ñuy def cours yi ñu ngi commencé 7h45 maanaam 8h ba 17h te xale yi dañuy bu ñuy yegg si ñu ci bari duñu ndékki Cheikh dañ koy ñaan bis boo ñëwee ci mairie bi loo ñu mën a jàppale ci xale yi man di lekk ndax xale bu lekkul it wax dëgg yàlla liñ naan ventre vide na point d'oreille xale yi bu ñu lekkul dàq bi day bari ndax duñu jàng. Cheikh xam naa wax ji du mën a bari ndax fii liñ fiy jooy ñi fiy taxaw ñëpp buñ ñëwee dañuy niroo lu ñuy jooy mooy problème mu sécurité ak problème mu ndaw ñi ak problème mu am suñu xale yi sax fuñ mën a génn doxantu fa sax dafa jafe fi mu nekk nii yooyu moom képp ku taxaw fii dina ko jooytu. beneen bi mooy da nga nekk ndaw koñ bi ak HLM Grand Yoff am ci yow yaakaar le président de la République tamit am ci yow yaakaar parce que yaakaar naa ñi la mag Benno Bokk Yaakaar bari na kon xëy na su la jiitalee fii yaakaar naa ne am na yaakaar boobu ci yow yaakaar boobu tamit bu xale yi ak maire yi jaayante ba jox la ko bul ñu rusloo. Bienvenue à notre fils Cheikh Bakhoum. fii nga juddoo fii nga yaroo fii nga màggee yéen nga foo xam ne ñëpp la xam macha allah te ñu ne cin su naree neex su baxee xeeñ yoon bu nga jàpp boobu la téye ko parce que lii population bi nga soxla yaa ngi ñëw ci population bi dañ la wax lu ñu bëgg nous sommes très contents de nu nga def nii la de xale bu yaru nii lay def day ñëw dugg ci biir nit ñi waxtaan nit ñi macha allah yal na la yàlla jàppale may la sutur tàng mu gën a wér ak wér li ci barke laa ilaha illallah Seydina Muhammadu Rasul barke alxuraan. di la ñaan bés bu la yàlla mayee maire bii nañu jëkk a def sécurité sunu doom yi nga xam ne dañoo nekk ay xale yu ndaw di jàngi boo yàlla defee sutura ba nga defal leen jëlal leen en charge xale bi buy jógee école am bay egg école am bay ñibbisiwaat ci këram lu ko fi dal la nga leen jël en charge ñoo leen di faj dana tax nag ñëpp jël seen jëf seen xel dal parents yi seen xel dal maître ba leen di jàngal seen xel dal directeur yi seen xel dal xale yi ku ciy jàngi rek da ngay wax ne maire may na ma sécurité ba dañuy dem jàngi ba doon a ñëw ci loolu la ñuy jëkk a ñaan maire mu defal ñu ko ci li ci des li nga xam ne nag dax nañ ko ci pavage bi yëpp maire dégg na ko képp koo xam ne da nga nekk ci réew mi ñu ne la liggéey nga mooy sa quartier dafa set ndax dañ ko pavé ñu ñaan bul pavage boobu ñu fi wax nga gën koo noté bu baax pour bis bu la yàlla may fii ëllëg ak si biir ñu gis ne Grand Yoff set na Grand Yoff pavé nañ ko Grand Yoff maire ma ngay liggéey. HLM Patte d'Oie dañoo bëgg ñun chaque jour Grand Yoff ñun ñëpp bokk ndey ak baay ñoo bokk ndey ak baay mais dafa jot HLM Patte d'Oie lu ñu bëgg yàlla defal ñu ko ci Cheikh Bakhoum lañ ko yaakaar. waaw ki fi nekk na fi ñaata année musuñu gis dara bon Cheikh Bakhoum maa ngi lay ñaan HLM Patte d'Oie li fi ne dafa bari stade bii band yaa ngi fi suñu doom yi génnatul nuñ koy waxatee bari na mënuñu wax yëpp jardin bi mënuñu wax lépp oto yi fi ne même chose ñu nañ ko xeex dañu am groupe ba nga xam te ne ci cité bi la muy ànd bu rafet saa su ne ñu nekk ci di ko xeex mais dara sottiwul ban Cheikh Bakhoum ñoo ngi lay jox loolu nga jàppale ñu ñun jigéen ñu HLM Patte d'Oie ak suñu jeunes yi fi ne liggéey ñu. nañu jàppalante jàppoo te yàlla tax bañ a ŋarale kenn bañ a piis kenn nit. Cheikh Bakhoum ñu ngi lay ñaan dañoo am ay association am ay formation mais dañoo amul suivi depuis janvier 2013 association yi nga xamante ne dañu waxoon ñu sensibiliser nit ñi ne coopérative d'habitat képp ku fi toog boo xoolee xaram bëgg na kër ñu sensibiliser jeunes ñi te amuñu ku ñu appuyer soo toogee ngir yàlla nag ñu ko jëfeel ñu amaat ay projet yoo xamante ne céréale locale bi ñu ngi ciy yëngu amuñu ay suivi. dispensaire xaar yàlla bi booba léegi xam nga mi ngi jugoo ko daanu di saxaar rek booba léegi xam nga taxawagul carrément te loolu soxla ñu mu taxaw jumaa xaar yàlla bi tamit benn soxla nañ ko mu taxaw vraiment
difficulté yi ñu fi am daal bëri na trop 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 agression yi di am yëpp terrain lay amee. ku ne xam na Cheikh Bakhoum ci Grand Yoff waaye yow Cheikh bu Jinne bëggee Dakar ku yëg daan ndax yow ñi la jàppale ku ñu jàppale nga gañe pavage bi fii la yem dañoo bëgg mu yegg yaa nañu wax nga dégg tey ngay dégg pire pavage bi na dugg biir xaar yàlla sonn nañ li may gàtt li may pata ñemewuma sol ko ket ndax damay daan kon nag na pavage yi dugg biir xaar yàlla xale yu góor yi nañ liggéey jeunes yi tubarkalla macha allah sunu doom yi def nañ formation ba pare yor seen diplôme amuñu liggéey tailleur yaa ngi nii amuñu ay place. amul benn tailleur buy taxaw di wax ne actuellement nii tailleur bi dox na si yow doxul tey boo liggéey suba doo liggéey bon jigéen ñi nag dañ leen di sant parce que ñoom ñoo ñuy dimbale kon ñu ngi sant jigéen ñi di leen gërëm waaye Cheikh Bakhoum yow mi ñu teg ci réew mi nar la teg monsieur le maire ñoo ngi lay sant di la gërëm di la wax ne daal ñun tailleur yi soxla nañ la. kenn ñemewul fii génn 5h30 5h30 du matin kenn ñemewu fee génn boo jaaree terrain bi ñu koj la boo jaaree terrain bale pour dem génn ci 57 bi ñu koj la parce que saret yaa nga fële ne ci terrain ci ginnaaw école bi donc fan ngay jaar te obligé d'attendre 7h30 comme ñëpp et tu es en retard te dëkk bi nag ñëpp bu ñu tardé dara du dox donc éclairage public bi gis nga lampe yi ni ñuy tàkkee lii nii lañ fi taal moo tax ñëpp di gisante mais sinon lii buñ ko fayee kenn du gis sa morom sooxe na lan ak lan mënuñ koo jeexal aire de jeu amul a xaar yàlla te xale dafa soxla loisir fu muy foy le grand leader parce que c'est lui seul qui a osé dem ba ci population bi jël seen recueillir seen ay jafe-jafe pour mun a bâtir son programme donc jërëjëf